mbokk internet yi maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam tey nag dafa am lu bari lu ma bëgg a leeral sur la situation politique à Bambey. Man bokkuma benn parti Ousmane Sonko moom laa jàppale parce que man dama yàgg xeex injustice, dama yàgg xeex pour que Sénégal jëm ca kanam. Bi Ousmane Sonko ñëwee ma xool ne kii suñu ko jàppalee réew mi jëm ca kanam, dama bëgg mbir yi leer. Man M23 laa bokkoon ba ñuy xeex Abdoulaye Wade. Ma toog gis ne Ousmane Sonko mi bis buñ ko faagaagalee li ñu bëgg ci réew mi dootuñu ko am. Ma taxaw teg ci sama bakkan, musuma jënd carte Pastef na leer, musuma militer Pastef na leer. Ma jël sama Bambey TV, jël sama énergie, sama mën-mën, sama gëm-gëm ne Ousmane Sonko mii duñu bàyyi ñu koy faagaagal comme ni ñu defoon Mamadou Dia, def ko Cheikh Anta Diop. Loolu Sénégalais yi duñu ko seetaan. lu ñu waa kër Macky Sall yàq. Donc ñuy jéggalu, je pense que son bi xawma ndax mu ngi ñëw. Asalaamaaleykum gars yi, bu ngeen ma mënee signaler ndax son bi mu ngi ñëw. Donc bu fekkee ne mu ngi ñëw, attends, donc ma jéem a donc xawma, je pense que mu ngi ñëw. Donc bu fekkee ne mu ngi ñëw ngeen def ma signe s'il vous plaît. Donc bi ñu defee loolu, man ma ne duma bokk ci ñiy seetaan ñuy sacrifier Ousmane Sonko. Bambey gépp xam ne man taxaw naa xeex défendre projet bi te bokkuma Pastef. waaw Aliou, dama xamul ndax son bi mu ngi baax. Bu fekkee ne mu ngi baax ñu continuer, parce que li may wax dafa am solo trop, parce que bëgguma kenn di ma interpréter, di ma waxal lenn loo xamante ni. Donc Aliou, bu le son baaxee s'il vous plaît nga def ma ci signe. Si le son est bon ñu continuer, parce que lu am solo laay wax te bëgg naa sénégalais yi yépp xam Modou Ndiaye Bambey TV ban. waaw alhamdulillah, merci beaucoup. Donc ma bëgg mu leer, man Modou Ndiaye bokkuma Pastef, mais Ousmane Sonko une chance la pour ñu bañ a ñu koy sacrifier. Ma jël sama énergie, sama gëm-gëm ne kii duñu seetaan ñu koy sacrifier fii ci Sénégal. Xeex ci te xawma ko, dugg ci kaso 10 mois te xawma ko, wutuma ci dara parce que dama xeex chaque jour, may xeex pour Sénégal jëm ca kanam. Gis nañ ko ne avec Ousmane Sonko les Sénégalais dinañ xam prospérité inshallah, te Sonko wax na ko. Muy benn mandat, muy ñaari mandat, muy ñetti mandat, man loolu Sonko gëm moom laa gëm, moo tax ma koy gunge. ñu revenir ci Bambey, ma bëgg bala may dem dara rek ma tegal leen vidéo bi andi wax ji. Donc da mën nga xamante ne bu njaboot ji war a tasaaroo moo leen war a uuf redresser lépp teg ci yoon, mais ñu ne ma dafa bokk ci son clan quoi, bokk na ci ñi doon xeex. Pour quel motif oto bii moo war a jiitu, bee moo ci war a topp. comprendre en fait ak fi ñu jógee yëpp quoi, là où on vient ak ni mu soree. Donc bëggoon naa xam ce qui se passe là-bas et pourquoi l'atmosphère politique, tension politique bi à Bambey à chaque fois noonu lay demee, et que moom nga xamante ne fekkee na histoire fekkee tey depuis lan la mën a def pour participer ci li nga xamante ne moom mooy apaiser cette tension sociale là, mën a fexe ba politique bi mu doon l'art de gérer la cité et non l'art de casser les voitures. ak Moussa. waaw li ma mën a def mooy ku mel ne yow nga génn ci. ma génn ci. Sénégal laa bokk sax. mais bokkoo Bambey. ankañ. bokkoo Bambey, journaliste yi nekk Bambey jëloo peenu laaj leen sax. ankañ laaj naa Modou Ndiaye woo naa. non Modou Ndiaye waxu la loolu. laaj naa ko waxu la waxu la ni le. non xam nga da nga ne ma ay dëgg non xam nga.
lii laa bëggoon a am lu ma leeral. Je pense que Pape Moussa wax na ko Aïda Mbodj wax na ko man problème mu Bambey ñaari Bambey yuy xeex ak wax sama yoon nekku ci. Aïda Mbodj sama yaay la li mu taxaw ci projet bi Sénégal gépp ko xamal man bi ma nekkee prison mooy homme politique bi ñëw ba kaso seet si ma kon kooku sama yaay la lépp luy mbiru ñoom seen diggante moom ak Aliou Dione wala moom ak keneen wala Aliou Dione ak keneen sama yoon nekku ci dugguma ci affaire yooyu. beneen bi Aliou Dione sa deuxième femme moo nekkoon sama moom nekkoon présidente association ak mouvement yi xeex pour ma libération donc ñoom ñaar ku ci nekk li ma am ci yow mooy reconnaissance ak aussi estime ak aussi tamit accompagner la ci cadre Bambey TV ñu fësal li ñuy liggéey parce que liñ leen jox dafa am solo. Ministère microfinance délégation DER li ma ci mën mooy fexe vulgariser lépp lu ñuy liggéey pour Sénégalais yi xam ko pour àdduna xam ko lépp luy mbiru politique seen diggante sama yoon nekku ci ku ma ci laaj sama yoon nekku ci. Heureusement ci waxi Pape Moussa ku ko déglu Pape Moussa waxul ne man wax naa ko lu jëm ci Bambey digganteem ak Aliou Dione parce que Aïda Mbodj boo dégloo lim ko wax dana ko Modou Ndiaye waxu la ko mu ne ko effectivement waxuma ko donc Pape Moussa a confirmé que man nekkuma ci ay problème mu ay waxi politique man projet bi moo ma ñor moom laa pare pour défendre moom lay jàppale mais lépp luy ay mbiru wax s'il vous plaît yooyu moom nañ ma ci épargner man awma parparloo Bambey awma parparloo kenn Ousmane Sonko laa bëgg moom laay jàppale moom laa gis ne moo baax pour defar réew mi encore une fois man gëwma ay affaire de Pastef gëwma ay affaire de parti man Ousmane Sonko mi li mu proposé ne day defar réew mi moom lay gunge Bambey TV moom lay gunge mënuma def 10 mois prison pour di xeex loo xamante ni dafa war a changer ci réew mi ma gis ne Ousmane Sonko moom moo ko mën a changer parce que lim proposé doy na ma nee naa la man xawma Ousmane Sonko xamul kan mooy Modou Ndiaye budul bi ma Fadilou Keita présenté ko mu ne yow yaay Bambey TV mais wutuma moom mu xam ne maa ngi koy liggéeyal parce que bu nekkoon la loolu la mais jamono bi ñuy joxe ci milliards yi pour ku saaga Ousmane Sonko man may toog fële di encaisser ay milliards defuma ko parce que gëwma loolu li ma gëmoon moom mooy réew mi daa war a changer mu ngi changer alhamdulilah dañuy accompagner changement boobu mais ay problème mu xeexu Bambey ma leeral leen ma wax ko encore une fois ànduma ci politique ci kenn politique gu ma bokkuma Pastef bokkuma benn parti Ousmane Sonko lay jàppale Bassirou Diomaye lay jàppale ci seen vision bi ñu am ci Sénégal ma ànd ci man dama yàgg xeex pour Sénégal ñi ma xam M23 Y'en a marre dama yàgg xeex donc du tay laay xeex benn militant Pastef mënu ma jàngal ni ñuy xeexee pour réew mi parce que ba may dugg kaso ci temps wu Ablaye Wade du benn Pastef laa xam non il fallait que je parle non il faut que ma leeral parce que man it bëgguma ay lënt sama tur di ñëw ci ay mbir yoo xamante ni man sama tur wurul ñëw ci ay détails man musuma dugg ci ay détails boo gisee ma koy leeral Aliou Ibrahima Khalil dama koy leeral parce que lii day indi erreur émission la bu ñëpp di seetaan ñi interprété dañuy yaakaar ne Modou Ndiaye mooy wër di wax ci ay kii man waxuma ci benn problème mu FONGIP bi rek bi mu amee fii dama ne sama yoon nekku ci parce que man ay doomi Bambey man Bambey laa dëkk am na mbir yoo xamante ni ci ay doomi Bambey mënu ma cee wax parce que ñaari Bambey yuy wax wala ñu àndut mais man bu ma ca waxul jàmm waruma caa wax ay donc bu ma kenn dugal ci yooyu encore une fois maa ngi jéggalu
bu ma kenn boole ci yooyu parce que ay wax day indi ay interprétation kii interprété neneen Ibrahima Khalil loolu tafe may reeral bugguma benn interprétation man politique lu ma Aliou Dione politique lu ma Aïda Mbodj ñoom ñaar Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye dañ leen a dénk lu am solo ma leen di accompagner ci lii ma yàlla may muy sama Bambey TV bi nga xamante ni 10 mois tëj nañu ko parce que bugguñu ma wax dëgg Bambey TV nag day accompagner la politique du président de la République loola waral fu ñu xewle ma dem wone fa lu ñuy bind ma wone ko lu manipulateurs yi teg ma teggi ko fii laa taxaw di wax lu am solo ci Sonacos nit ñi yaakaar ne xam naa sax directeur Sonacos man xawma waa Sonacos je connais personne de là-bas ñu bëri yaakaar nañ ne tey dañ la jox dara pour ngay wax ci Sonacos mais lu baax ci réew mi man dama koy wax lépp luy jëmale kanam li tax ñun tëdd 10 mois kaso dinaa ko wax parce que bu ma ko waxulee day am loo xamante ni aussi bu échecgee suñu échec la man bu Sonko échecgee sama échec la parce que maa taxaw dem kaso pour wane ne kii nit ku baax la kii pour baax na pour réew mi kon du ma nungu muy échoué du ma nungu projet bii di échoué lu ma ci mën dinaa ko def awma parparloo na leer nañ awma benn parparloo ci kenn ñëpp laa yemale Bambey TV ñëpp la fi nekkal donc je pense que Pa Moussa ñi mu ko waxee day wane ne rek am na ay information yu muy wut mais quant à ci problème bi sequma kenn di ci wax lenn ci kenn na leer benn yoon la ma Pa Moussa mësa woo ci cadre FONGIP ma ne ko doomi Bambey la duma ci wax te loolu def naa live ñëpp dégg ma ne man duma wax ci problème mu Bambey duma wax ci problème mu Bambey donc loolu laa bëggoon mu leer Pa Moussa c'est quelqu'un que j'estime beaucoup mu ngi ci télé yi sama sœur Maam Khady moo tax ma xam ko je l'estime beaucoup donc que mon nom s'invite sur digganteem ak Aïda Mbodj je regrette parce que bu ma sañoon genre discussion yi jaru ko parce que ñii coow li amoon na juboo nañu woon ci gaañu la sœur kii soxnaas Aliou Dione bi vraiment jarul woon di jox waxaat ci kii bi mais bon de toute façon quel que soit alpha man loolu lépp comme li may wax sama yoon nekku ci Bambey TV est là pour tout le monde encore une fois Bambey TV est là pour tout le monde patriote yi ku dul patriote te gëm ne projet bi dina dox Bambey TV mu ngi taxaw képp ku gëm ne projet bii du dox sama yoon nekkul ci yow jàppalewu ma ci say wax luy yàq parce que man xam naa ne réew mi Ousmane Sonko fi mu ko teg Bassirou Diomaye fi mu koy teg mooy lii baaxal Sénégal Aïda Mbodj Aliou Dione ak homme politique yi fi ne Alioune Badara Diouf ñoom Thiam ñëpp li ma leen yéene mooy ñuy réussir mission yi nga xamante ni moom la leen président ak Bassirou ak Ousmane Sonko jox ñu réussir ko loolu laa leen ñi ñaanal awma parloo ak kenn je pense que j'ai été très clair awma benn renseignement bu may jox kenn ku ma woo ci Bambey ci diggante ñaari Bambey dama naan la sama yoon nekku ci awma lu ma ci expliquer ci kenn donc je pense que loolu leer na maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf